Assalamu alaikum, ñu leen di tet leen ziar dal leen ak jamm suñu chaîne bi di am suñu créativité ñi amandoté bu baax baax den soir ak yendal leen suñu nouvelle vidéo vidéo tay bi nak ay modèle grand bu bu lañ leen tégal té mom dañu indi ay modèle grand bu mais ay grand bu rafet lañ leen tan ñi ñaw ko ñaw daami 217 bu rafet mom lañ leen tégal tay yow mi nga xamné modèle grand bu intéressé na ma ngi lay wax nga setan vidéo ba mu jeex parce que ay modèle yu rafet lañ leen ci tànnal ay modèle yu nice yu différent mu leen andil tay ay ñaw 217 lañ ko ñaw 217 bu rafet rafet mu leen ko defal am na si yoo xam ni si dañoo ñaw laaj baat bi tuuti amna ci yo xamni aussi dañu ñaw baat bi ak ci souf ki touti mais en tout cas ñu wax na ni tan tay andil leen ya mi nga xamni ma lu grand bu ngay yor ma ngi demandé kene ci vidéo bi té jëss ka tan setan ko bam jeex pour nga mëna trouver ma lit nek ci vidéo bi yépp parce que ma lu par ni ci tan ma lu di wuté mo ngi tan andil leen ko tay ma lay fa rien ci mission tim im sama créativité su fekkente ne si la première fois ngay tombé ak suñu vidéo maa ngi demandé nga abonné te activé cloche bi pour suñu bépp nouvelle vidéo bi ñu ko waxte dafa nekk raw ñoo ngi demandé aussi ngeen di aimé vidéo bi te di ko partagé ñu bàyyi na ngeen continuer si tànn vidéo bi jusqu'à la fin te di leen wax ngeen seetaan ko benn mëna bu nekk raw fu mu tàmbalee ba fu mu jeexee pour ngeen mën a découvrir ma lay nekk ci biir vidéo bi parce que ma lay naas ñu leen andil tey dafa leen tey sélection bu yu rafet rafet rien que pour ngeen contente képp koo xam ne ma lool grand bu intéressé na rek maa ngi demandé nga clique si vidéo bi te xam ne yow yaa tax ñu indil leen vidéo bi ñu di leen jox dig daje nag yu ba suñu beneen nouvelle vidéo ak yeneen ma lay jaa ngeen jëf.